dëkku village amoon na benn jigéen bu fa doon dund daldi tudd Khadija waaye moom Khadi nag yàlla daal def mu den jigéen bu rafet lool mu fay dund ak boroom këram waaye ñuy bay benn toolu mboq moom boroom këram bu xëyee dem tool wàcc daldi ñëw ci benn bés. man de sama ndijaay ñëw na xaaral ma ñëw dem fa sax. sonn nga lool de. jërëjëf. jërëjëf Khadija kon tey demoo ci tool yi. déedéet tey de dew ma ci tool yi liggéey bi de moo tax waaye suba moom dinaa dem sa tool ya. waa baax na man de tool yi gisuma ku ma ci jàppale sax dama cee commencé gis ay yàqu-yàqu. muñal rekk yàlla baax na suba sax dinaa dem ca tool ya. tey ji sax de sa bool laa la toggal. jërëjëf. ci suba ga jot moom Khadija daldi wuti sa tool ya ngir dem wuti ji mboq. am na ku soxor ku dem sa tool ba daldi yàq tool ba yépp. looy wax ni. waaw foog ñu dem rëbb ki ko def. il faut nga dem rëbb ka ko fa def ndax duñu nangu mukk ñu yàq suñu tool bi. déedéet Khadija déedéet man duma fa dem. waa léegi yow sax tool bi yàq nañ ko ba yóbbu la fa nekkoon fan ngay gisee ki ko jël yàq say tànk te doo ko gis. moom Khadija bàyyi ba boroom këram bi nelaw mu jël fettam googee daldi wuti sa tool ba. déedéet su ma demee ci tool mboq bi dañ may gis naa làqatu ci ginnaaw garab gi.
sama jëkkër ji. yow sama borom kër xanaa kontaan nga. rey naa golo gu mag gi doon jiite yenn golo yi ñuy ñëw ci tool bi di ko yàq. ñoom ñépp daw nan te dootuñ fi dikkaat. loolu lan moo ci sama yoon ak ku la jëlloo sama fett gi. dama ni yow sama borom kër njiitul golo yi doon yàq tool bi rey naa ko xanaa sa xol sedd na. xawma ci dara laa la wax. ak yow fan nga sànni sama balu fett gi. yow dama yaakaar ni danga may fontoo. balu fett bi de moom laa jël rey ci golo gi. andi sama fett laa la wax. dama soxla sama balu fett googu laa la wax te boo ko indiwul ci kër gi doo dugg ci kër gi na la leer. man de xawma nu may def ak sama borom kër bi maa ngi jël fettam gi daldi koy fett golo gi nekkoon ci tool bi di ko yàq moom mu ni ma dangay dem jëli ko. il faut ma dem jëli ji ko. waaw te bu ma ko jëliwut sama fose xaj na ci. moom xajaa daldi jug jël tànkam ngir daldi dem topp ji golo googee nga xam ni reyoon na ko ca àll ba waaye moom itam mu ñëw xool deret ji daat koy gis waaye moom itam mu daldi jaaxle lool. moom itam daldi wéy topp tànki golo yi ndax golo yi ba ñu reyee ki nga xam ni mooy seen moroomu golo moomee dañ koo daldi jël daat daw ak moom yóbbu ko ca la koy toppee moom itam. moom itam muy dox ci ay bés ak i bésam daldi tegeloo ngir daldi topp deret jooj. moom xajaa ca lay doxe ba ci yàgg daldi dégg golo yi maanaam ñuy jooy jooyi metti lool. moomu nag mu daldi jaaxle daldi yoor ba jige leen di leen yër muy xool man xel laay teg ba mën a jël balu fett bii. moom xajaa mu ni daal xel mi may yàlla mayoon de bu jeexut dinaa xam nan laay def ba jël balu fett bi te dara du ma ci fekk. noonu rekk mu daal ay yàlla suñ borom lan moo tax nga may def nii di rey sama xaritu golo. waa grand bi dangaa xam xale bu jigéen bi suñ biir. déedéet kii kay maa ngi koy soog a gis. mais mën naa am dafa xam suñu buur bii nga xam ni moo dee tey moo tax muy jooy. loolu de xawma ci dara xaaral ma dem laaj ko ba xam. na nga def soxna si wax ñu lan lañu dimbali la. ndax danga xam suñu buur bi nga xam ni moo dee tey. yow sama mag ji yow golo yow sama mag ji lan moo tax ngay dem di ma fi bàyyi.
man ak yow ñoo bokk ndey ak baay ñuy dem di la rey bu ñaaw bi nga xamante ni si dafa ma metti torop. moom Kumba àndandoo ak golo yi di jooy ci ay bés yu tegaloo. ca beneen bés ba ñoom golo yépp àndandoo di dem benn par benn ci anam bañ fa jooyee ci ay bés kenn ku ne di dem benn par benn. Kumba moom nekk di jooy ba mar ngir bëgg a jot ca balu fett googu rekk. grand bi ci ay bis yu bari lool ñu ngi toog fii di jooy rekk soxna sii de gaañu suñu njiit li metti na ko lool. wax dëgg yàlla soxna si man de yërëm naa ko lool. waaye ñun ñépp de dinañ lu gunge ba nga yegg sa kër. xaaral ma dem wax ak moom daat koy dëfal waaw. yow sama jigéen noppil sa jooy yi xam nañ ni suñu deewu njiit li metti na la lool waaye nag danga war a noppi. dara du deñ ci ni ñu daan àndee. jugal ñu gunge la nga dem ñibbi. yow it doo ñu wax li lay noppiloo bu ko defee ñu mën a jóge fii nii. yàlla sama xol baa ngi tàng jër. xam naa bu baax li nga wax. leen doo nga mën a dindi sama tàngaayu xol bi. jox ma fett gi su ma demee di ko ci xool. bu dul dara sax su ma demee di ko ci fàttali sama xel di dem ci. wax nga dëgg kay. am yóbbaaleel fett gaa ngi nii. acca jugal ñu dem. jërëjëf grand bi. acca jugal ñu dem ñu yóbbu la ba ci sa biir dëkk. acca jugal. moom Xaja noonu la daal di def ba jël fettuk ki nga xam ni mooy jëkkëram jooju daal di wuti sa dëkk ba. yéen sama xarit yi man ngeen a yam fii egsi naa ci dëkk bi. yal na la yàlla sàmm kon baax na ñu ngi dem ñibbi. jërëjëf yéen sama xarit yi yal na leen yàlla teg ci yoonu jàmm. Xaja ñëw nga. waa fan nga nekkoon. Seex Njaay sa balu fett ngi nii. teel lii. waa yow fan nga jëm. damay dem ci samay waajur. bis ni ki tey jeex na man ak yow. Xadi bul dem ngir yàlla. moom Xadi noonu rekk la mën a def ba mën a tàggoog ki nga xam ni mooy boroom këram ndax ginnaaw ba mu jëlee fett googee doon ko ca dimbali waaye moom gisul loolu mu yaakaar ni daat koy iñaane daal di ko teg façon yi mitit yoo nekk. histoire bi ñun ñoo leen ko indiloon di wax ni ngeen abonné activer seen cloche de notification.